أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد الإخوة في الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kon gannaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen ndokkeel leen tatagal leen baalu leen xaq te di leen baaxal di ñaan yàlla boole baax ni di ñaan weeru koor tedd yu ñu nekk fukki mujj yi di ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci ay yuuli ci yàlla dële yëpp yàlla bu ñu ump yàlla bu ñu leen ump niñ ko dooree woon ci bismillahi yan yàlla may ñu yeggalee ko ci alhamdulillahi da yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miraakul a'maali xawaatimuha jëf yëpp mbir moom mooy mujj ga kon yàlla may ñu mën ko yeggale comme ni ñu ko dooree woon ñu fas yéene ñëw ak yéen benn tomb mooy laylatul qadri tënk ko ci lii mooy laylatul qadri lan mooy laylatul qadri turu guddi googu yéen nga ne la guddi googu am laylatul qadri ak saxu laylatul qadri ak waxtu yi nga xam ne si lay am ak tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne moo tax yàlla jël guddi gi laylatul qadri nëbb ko mbokk yi dañuy wax ne baatab laylatul qadri dafa xaajoo ci ñaar mooy al laylatu ak al qadru baatab laylatu te mooy guddi ga boo ko jëlee mooy waxtu ba nga xam ne mi ngi commencé fi jant bi soxee ba fajar di xare loolu mooy baatab laylatu di guddi ga baatab qadru bi mu àndal nag moo ëpp ay maanaa borom xam-xam wax nañ ci wax yu limu wax yu bëri yu yaatu di bëgg leeral lan la yàlla namm ci baatab alqadar gi mu idaafaal laylatu guddi gi ndax laylatu gi mu daaf la alqadru mu daaf ilayhi la bokk na ci wax yooyu ñu wax ko def ko mu am wax ju am li ñu tuddee cëslaay mooy istinaad wéeruwaay bokk na ci borom bi maa qadrullah xaqa qadri yi maa qadrullah xaqa qadri yi soo xoolee maanaam fii li ci borom bi namm mooy at tasrif wa taasim mooy màggul luñ yàlla darajaaluñ ko dëgg-dëgg màggaayam ak darajaayam kon boo jëlee baata qadr delloo ko ci baat bi alquran indi ngay gis ne laylatul qadri kon mooy guddi goo xam ne guddi daraja la guddi màgg la guddi fooraay la waaye guddi ngëneel la bu ñaareel bi baatab laylatu al qadr boo ko waxee mooy guddi dogal gi nga xam ne si la alquran karim wàcc malaaka yi borom bi taala di si wàcc alquran jàngal na ko danañ ci yëg si yërmaan yàlla tabaaraka wa taala di si wàcc ay barke borom bi tabaaraka wa taala di si wàcc loolu yëpp kon ay maani la yoo xam ne boo ko tekki nga gis kon guddi gu am daraja la ay guddi gu am màggaali guddi gu am fooraay la yëpp baata alqadr bi fat it daal amma boo waxee alqadr nag bu sukkuni daal li muy firi mooy at tadyiq mooy guddi goo xam ne dafa xat lan mooy xat ga ndax boo delloo ci alquran mën nga indi benn wéeruwaay boo ko delloo wa man xudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llah ku yàlla xatal war sa gëm hit as néew sam am na sa joxe rek nga gis ne tadyiq gi borom wax jël guddi gi moom loo ko xat lu guddi gu xat la xat ga mooy nëbb gi nga ko nëbb jaami ñàkk ko ràññale ci waxtu wuñ dayal wuñ yemale ndax suuf si day xat ngir malaaka yi raj loo ci kawam nga gis na kon loo tax guddi gi baata alqadru foofu mën naa firi guddi gu xat la ndax borom bi nëbb na ko muy benn waaye ñaareel bi malaaka yàlla yi wàcce asamaan ñoo si kaw suuf bëri guñ bëri tax na guddi gi day mujj suuf si day mujj xat ndax raj loo malaaka yi bokk na ci maanaay guddi laylatul qadri alqadru ba tey boo ko jëlee nga xam ne bi fat it daal la mën naa nekk alqadaau di firi dogal nga xam ne bi sa guddi atte la guddi dogali yàlla tabaaraka wa taala ndax lenn ci borom xam-xam yi nee na li tax yàlla tuddee ko laylatul qadri mooy ne malaaka yi guddi gii di guddi laylatul qadri li ñuy bind lépp lu yàlla nar a dogal ci at mi dëgmal ci wàllu wërsëg wàllu digi jaami suñuy judd suñuy dee mboolem dogal yàlla yi nga xam ne nar naa sosu nar naa xew ci at mi rek guddi laylatul qadr lañ koy walide moo tax borom bi inna anzalnaahu fii laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amram min indina inna kunna mursilin te gis ne guddi giñ barkeel mu wax ko ci saaru fii mooy guddik laylatul qadr mu tudd ko ci aay bi kon boo bëggoon a xamle baat bi ci lii la baat di dellu ci baatal laylatu ak qadru ñaari yàlla booy lënkal leen tuddee ko mu nekk mu daaf ak mu daafa ilay amma boo delloo ci ngëneel yi nag ngay gis ne guddi gu jagoo ay ngëneel yu bëree bëri lim waay yu màgg la ñu tudd ci rek lenn bokk na ci téere bi gën a màgg ci téere asamaan yi gën cee tedd gën cee foor ci guddi gi la ko yàlla wàcc tabaraka wa taala muy alquran karim yàlla wàcceek mu nekk hidaaya linnaas ñeel njub ñeel nit ñi ndax bam na alif laam miim daalikal kitaab laa rayba fii mais lam jeexle mooy huddan lil muttaqin kon jagleel gi yàlla jagleel wàccu téere bi guddi gii
tegtal la ci kawe guddi gi ak darajaay guddi gi ak wàccuwaay guddi gi moo tax ma ne inna anzalnahu fii laylatil qadri kon lii moo doon ngëneel bu njëkk boo xam ne guddi gi am na ko ci ngëneel mooy yàlla tànn na ko jagleel ko wàcc ci téere bi gën a tedd ci téere mi di alquraan karim ñaareel nga gis ne guddi gu yàlla jagleel mu jagoo ay barke la guddi gu yàlla jagleel mu jagoo ay yiw la ak ngëneel yu màgg moo tax ma ne inna anzalnahu fii laylatin mubarakatin ñoo wàccee téere bi ci guddi goo xam ne guddi guñ barkeel la yoo xam ne guddi gi ni mu làmboowee yiw bu bëri làmboo ay ngëneel làmboo barke noonu la làmboo tiyaaba ak yool bu mag bu rëy ñeel jullit boo xam ne taxaw na guddi gi bu dundal ko ci wàllu tudd yàlla dundal ko ci wàllu jaamu yàlla ci mboolem xeeti topp yàlla yi rek ku dajjale dundal ko ci guddi gi am nga tiyaaba bu mag am nga yool bu rëy ñeel ki nga xam def na ko loolu ba tey ñaareel la ci ngëneel yi nga xam ne guddi gi am na ko bokk na ci ngëneel yi nga xam ne guddi gi am na ko mooy ne mboolem wërsëgi jaam yi ak seen digg yi yépp ñu ngi koy dogal ci guddi laylatul qadri nga xam ne almudabbiratil umur mooy malaaka yi yàlla dénk mbir yi ñi leen di surveiller di leen taxaw di leen jàllale di leen toppatoo guddi gi la ku nekk di ñëw nag indi registre am wala di ko ci kanam borom taala fa seen dem liggéey ba déwén nag malaaka yi mboole xawaadis yi war a am wala amal ci at mi ba at mi di jeex lépp ci guddi laylatul qadri ci lañ koy fos mooy nekk seen conseil du ministre la ñuy dëppoo dem nag fas yéene dem nag daf ñu tuddee liggéey nag ba at mi di ñëwaat lépp lu yàlla nar a dogal ci ay mbir yu ñu war a att ci xamu yàlla tabaraka taala ak coobareem ak kattanam nga xam ne yàlla attoon na lawul mahfuus nga xam ne boo xoolee diggante alqada ak qadr loolu moo leen uti la alqadaaw maa fi lawhi ajmalahu rabbi wa ma tafaq waxtaan fu wal qadru kon la yàlla dogaloon ci lawul mahfuus waxtu yoon war a wàcc nañu war ko validé mu war a am loolu moo tolloog dogal loolu la ñu ko def ci guddi laylatul qadri malaaka yi da ko enregistré seen registre yu mag yi yëpp ci ndigal yàlla tabaraka taala ak coobare moo tax borom bi wax ci alquran ne fiiha yufraqu kullu amrin hakimin kon lépp luñ nar a xereñee ak dogalam ci biir at moomu ci guddi googu lañ koy teqantelee leeralee ko dogal ko mu wala di ko continuer ba tey bokk na ci ngëneelu guddi gi mooy ne guddi la goo xam ne jëf ju baax jëf ko ci guddi gii dana gën jëf ju baax ju ab julli taxoo di ko jëf junnee weer yu amul guddi gi jëf benn jëf bu baax ci guddi laylatul qadri wecc na junnee weer yu ab jaam sax di jëf-jëf ju baax te junnee weer yu laylatul qadri amu ci nga gis ne guddi la goo xam ne jaamu yàlla ci guddi gii mu gën jaamu yàlla ci junnee weer yu amul laylatul qadri te junnee weer boo ko jëlee nekk juróom-ñett fukki at yu tegal nga sax ko di ko jaamu yàlla ci gën guddi laylatul qadri moo gën juróom-ñett fukki at yoo xam ne amul laylatul qadri nga yokk sa nag ne tiyaabu ak fay jëfi jaam ci guddi gi dañ koy ful alxasanatu bi asri amsaaliha benn bi bu gënee junnee weer ci junnee weer yoo xam ne jëf ji amul guddi laylatul qadri terewul ba tey ful gaa ngay xaaraat nga yokkaat ci ba tey ala rahmi min anna al amala fii ramadaana mudaafun fil asli te aslan jëfi weeru koor ba tey dafa am ful gum ànd goo xam ne gum amoon goo xam ne yeneen jëfi amatuñ nga gis na kon ak fulu la jëfi guddi laylatul qadri am ci kaw ak fulu jëfi laylatul qadri dama ay ful yu mu am yoo xam ne yeneen jëf yi amuñ ko loolu la guddi laylatul qadri bokk na ci ngëneel yi nga xam am na ko muy guddi goo xam ne ay fulam borom bi tabaaraka taala moo xam nu mu koy furee moo tax ñu adaafan kaseetan laa yaalamuha illa allahu taala moo tax bon laylatul qadri xayrun min alfi shahrin kon alxuraan ci boppam moo si wane ne guddi la goo xam ne dundal ko topp sa yàlla jaamu sa yàlla jëf sa jëf yi yiw tudd sa yàlla mu gën loo jëf wala loo jaam wala tudd yàlla junnee weer yu amul guddi laylatul qadr te junnee weer mooy juróom-ñett fukki at yu teg nga xam ne néew na dunda doomu aadama di si yegg ndax yun sàlla wax ne ahmaaru ummati maa bayna sittina wa samin sama xel li not ci seen dund rek mooy juróom-benn fukki jàpp juróom-ñaar fukki mun wax xaliilun man yujaawizu zaalika néew na nag ñu ko mën a romb kon loolu bokk na ci ngëneel yi nga xam ne guddi gi am na ko di guddik laylatul qadri nga gis ne bokk na ci ngëneelu guddi gi laylatul qadri guddi la guy feesee dal guddi la gu feesee sécurité guddi la gu feesee mbégteem xol ak bànneex fa jant soxee ba fajar di xaree waaye nag nëbb ko yàlla nëbb tax na guddi googu maanaam ci maanaa lañ koy sentiree mais duñ xam ne guddi gi la sax ba may na toll léegi si borom xam-xam yi wax ak yéen sansam jàngale dañ si ñëw guddi la goo xam ne malaayka yërmande rek ñooy wàccee asamaan ñëw ci kaw suuf guddi la goo xam ne lépp guddi gi jàmm rek la lépp guddi gi yiw la ñeel toppkat yàlla yi ak way gëm yàlla yi ba fajar di xar na guddi gi laylatul qadr guddi gi dal la guddi gi kóolute la guddi gi mbégte la guddi gi noflaay xol la guddi gi yëg-yëg la guddi gi yërmande la guddi gi jàmm la guddi gi yiw la ñeel toppkat yàlla yi way gëm yàlla moo tax borom bi ne tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin moom sa teg salaamun hiya hatta matla al fajri kon loolu du dog ba fajar di xar bokk na ci ngëneelal guddi gi mooy ne guddi la goo xam ne yàlla si jéggale mboolem bakkaar yi yàlla da ca yaatal njéggalam yërmandeem ak baaleem mu daj kopp guddi la goo xam ne yàlla da say wàcce ak jàppandal ak yombal ñeel képp koo xam ne taxawu na guddi gi dundal ko ci xeeti topp yàlla yi def ko rek
muhtasiban al ajra min allahi taala ngir sakku tiyaaba ci yàlla tabaraka wa taala da waxoon ne wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigaa wajhi rabbil a'la wala sawfa yarda ak lu man di am moom ab jaam pour mu jëriñoo jëfam rek na fekk mu defoon ko ngir yàlla am al ixlaas am al mutaaba na set sell lillahi rek waaye na am mutaabaha ni comme ni yàlla yoonalee ak ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee moo tax moo xam ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana royukaay bu rafet am ngeen ko yonent yàlla bi tabaraka wa taala moo xam ne wa ma aataakum rasulu fa xuzu wa ma nahakum anhu fantahu kon nag ab jaam jëfam lu mu foor lu mu rëy lu mu màgg ci yàlla yéemul yàlla ndere mu set sell ngir yàlla mu ànd ak tot bañ a ànd ak sos bañ a ànd ak sos moo tax yéen sens wax ne man qaama laylatal qadri képp ku taxaw gudd laylatal qadri ci dundal ko waaye imaanan ci ngëm yàlla nag waxti saaban ak ci sellal faggu tiyaaba ci yàlla xufira lahu ma taqaddama min sanbi yonent bi nee na kooku lépp lu mu jiituloon ci ay bàkkaar yàlla tabaraka wa taala ci mbaaxam ci yërmaaneem ci njëggalam ci suturaaram da ko koy baxal ci guddi googu loo xam ne qul yaa ibaadi llaziina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah yéen jaam yi nga xam da ngeen a taq ba seen pénc sa seexlu leen bu leen naagu ci yërmaane yàlla taala am na ku ngeen des koo xam ne moom taqa yéemu ko ndax wa rahmati wasi'at kulla shay'in sama yërmaane man yàlla ëpp na lépp waaye parce que aktubuha lillaziina yattaquuna kon lan moo des tuubu ilallahi tuub leen dellu ci yàlla tawbatan nasuuhan seen tuubee dellu ci yàlla rek asaa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'aatikum yàlla dana leen faral mboolem lu ñaaw li ngeen defoon wattu ko def ko ay yiw kon nag guddi la goo xam ne dellu ci yàlla mën na jural ab jaam bàkkaar yu jiitaloon yépp yàlla jéggal ko raafal ko kon nag naagu ci guddi laylatul qadr wa naagu ak julli ci yàlla tabaraka wa taala loolu njumte la moo tax innahu laa yay'asu min raw'illah illa al-qawmul kaafiruun yërmaane yàlla ja noflaayam bu màgg kenn du ci naagu lu bay weddi yàlla ndax am na looy dajeeg lenn tuuti loo xam ne dajee ko moom rek mën laa jural farala loo xam ne foogoon nga ne lii duutul li yàlla di jéggale kon loolu tax ak jullit moom tabaraka wa taala yaakaaram daa war a not ak ragalam donte ñaari maqaama lay dee muy alxawfu ak raja kon li lenn la woon rek ci ay ngëneel yoo xam ne guddi gi laylatul qadr am na ko guddi la goo xam ne am na ay alaama ay mandarga yu ñu koy xàmmee bokk na si ñene guddi la goo xam ne mandarga ya jant bi buy fenk sa suba teel ga day mel ni weer comme weeru badar lay génnee loolu scientifique yi astronomie ulama falak yi ñooy gën a mën a xam loolu nga xam ne buy fenk moom jant bi ànd ak benn ceeneer day fenk bu yem net te loolu Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu moo nettil ne jëlee naa si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne annaha tatlu yawma isin la shu'a lah mu ne guddi laylatul qadr guddi goo xam ne bis ba mu nar a am bis boobu jant buy fenk du ànd ak benn ceeneer day fenk leer nañ sedd guy mel ni guddi weeru laylatul qadr kon loolu am na cëslaay ci sunna waxoon naa la ne liñ ciy waxtaane dañ ko utal sanat muy wéeruwaay ndax Abu Hanifa ne waxoon ne talabul isnaadi sunnatun min asad diine ji lépp lu si nit di wax nga war a indi sukkandikukaay diine ji diine sukkandikukaay la Abdullah ibn Mubarak waxoon ne wala sanadu la qaala man shaa ma saa wéeruwaay moo tax du kum neex wax la neex wala ku wax la neex ñi lay déglu ne am fayda déglu lañ war a dégg jëriñoo ko lañ war a dégg lañ ko jëriñu sànni ko bokk na ci mandargaay guddi laylatul qadr guddi goo xam ne way gëm yàlla ci ubbi seen dënn mu leer ubbi seen xol yi njëkk seen yaram seen xol ak sawartaane jëm ci jaamu yàlla tabaaraka wa taala ndax suuf de sayaatin moom mënut bi day seex la ko yun sal jàngaloon jéngoon nañ seytaane mu def nag bakkan boobu na nga xam moo daan diisal moo daan tayalloo guddi laylatul qadr yàlla da koy ubbi yolomal ko sa dënn ba lay bayee ko ak xol ba nit ki am sawarte ci jaamu yàlla tabaaraka wa taala waaye nit ki am yëg-yëg sawarte ci jëf yi ci guddi laylatul qadr kon bokk na ci mandarga yi ñu koy xamee rek lii day am julli yëpp seen xol day féex duñu am stress benn bu def seen diggante jaamu yàlla dañu am sawartaane am yëg-yëg ci jàkkaarloo yàlla tabaaraka wa taala ci jaamu ko jox ko xaqam waaye jëf mboolem topp yàlla yi ci diggante ak seen i borom seen diggante ak seen morom ak seen diggante ak seen bopp bokk na ci mandargaay guddi laylatul qadr ne guddi la goo xam ne guddi gu melokaanu dal la li ñu tuddee al i'tidaal yun sansala melal na guddi laylatul qadr benn hadis boo xam ne Jaabir moo ko nekk radiyallahu anhu mu ne yun sansala inni kuntu uriitu laylatul qadr daan nañ ma woon guddi laylatul qadr yun sansala moo ko jàng moo waxee noonu waaye nag mosuma nasiwta mu fàtteyaat ko waaye nag lu am ba am mooy wahiya fil ashril awaaqir min laylatiha fukki yu mujj ci guddi weeru koor fukki fan yi sa mujj si guddi yooya génn guddi ci guddi yooyu mooy guddi laylatul qadr lu ñu sansal jàngale waaye bi mu tëre mu ne wahiya laylatun talqatun baljatun laa xaaratun wala baarid mu ne guddi la goo xam ne daa melakaano leer balja iblaj mooy day leer naññi laa xaara wala baarida guddi la goo xam ne du tàng bañ koy jàmbat waaye du sedd bañ koy jàmbat kon day am tudde al i'tidaal mooy tawasu mooy équilibre guddi gu yemamaay la kenn du ko jàmbat ngir sedd waaye kenn du ko jàmbat ngir
tàngoor moo tax mu ne laa xaaratun wala baarida du guddi gu ñuy jàmbat tàngooram du guddi gu ñuy jàmbat seddam waaye du guddi gu ñuy jàmbat ba tey lëndëmam waaye du guddi gu ñuy jàmbat leeram moo tax na talqatun balja laa xaaratun wala baarida kon lii bokk na ci mandat gi nga xam ne guddi gii du guddi laylatul qadri am na ko léegi nag saxu guddi gii du guddi laylatul qadri ak waxtum ay ahadis yu bëri rot na di xemem loo ab jullit si mu nattali guddi laylatul qadri jéem a dab waxtoom di ko sàkku ngir ngëneel yi rëy yi ci yàlla def ndax lislaam moom jubluwaayam mooy ñëpp rek am na jaa seen kam borom taala te seen mucc mooy rek yàlla jéggal leen tàbbal na aljanna yërëm leen te loolu na bokk na ci li ko mën a may jàmm yi ñu dajjee guddi gi nii kon ab jullit war a di fuul laylatul qadri waaye di ko sàkku guddi goo xam ne guddi gu sax la laylatul qadr day am ba àddina tukki feeg yowmal qiyaam taxaw guddi laylatul qadr jeex ci àddina loolu moom am na léegi nag fan la amee tolle rek lu may wax waaye guddi laylatul qadr moom guddi la goo xam ne laylatun saabitatun laa turfa hatta qiyaamu saa guddi gu ak amam am na te sax day sax ba yowmal qiyaam di taxaw guddi laylatul qadr moom di jeex ci àddina bokk na ci tegtal yi wane ne guddi laylatul qadr day sax ba yowmal qiyaam di dañ hadis sayyidatuna Aysa radiyallahu anha nettil na jël ci sens mu ne xarraw laylatul qadri fil witri min al asr al awaqir min ramadan dee leen tollale dee leen nattale dee leen fuglu guddig laylatul qadri ci fan yu tool ya ci fukki yu mujj ya ci biir weeru koor amul tënk kon feeg weeru koor nga am te weeru koor weer la woo xam ne benn weer la rek ci weeri at mi fukki weer ak ñaar inna iddata suhuri inda allahi isna asara shahran kon feeg addinaa nga am weeru koor day jàll ci biir at mi di jàll te feeg weeru koor nga am yéen sens dee leen tollale laylatul qadri dee leen ko nattale di ko fuglu ci fukki fan yu mujj ya ca yu tool yi nag fuqahaa yi nag ñoom seen problème fañ wuutee mooy tax diit waxtu laylatul qadri limité tënk guddig laylatul qadri ban waxtu la am na ñoo xam ne seen aara mooy seen xalaat yi bopp yi ñu sukkandiku mën nga koo delloo jàllale ko mu dellu la ci dalil boo xam ne nekk dalil sax yi ay am na ñoo xam ne seen aara yi nag daanaka boo ko seetee cëslaay bu wérul kon boo nekk li si jëmuru ulama te yadullahi maal jamaa mbooloo mooy doole dëggu yàlla ji li gën a bëri dugg na ci biir mbooloo kon li ëpp ci borom xam-xam nee nañ guddig laylatul qadri day am ci guddi fani weeru koor nga xam ne boo bool diggante ñaari aay yi borom bi wax ci alquran mën naa nekk delluwaay ci loolu mooy lan inna anzalnaahu fi laylatil qadri beneen mu ne shahru ramadan allazi unzila fi alquran mu ne wàccee nañu alquran ci guddig laylatul qadri waxaat ne weeru koor mooy weer woo xam ne sa lañuy wàccee alquran karim kay kon hadis bi yéen sansam waxaat beneen hadis bu gën a leeral sax diggante ñaari jamte ne iltamisuha fil asril awaqil min ramadan laylatul qadri sàkku leen ko ci fukki fan yi mujjee ci weeru koor di leen sa dàkk guddi gii di guddig laylatul qadri ànd ak na laylatul qadri moom mu xaddada la ci addis bii nii bil asri al awaqir min ash-shahr al fadil fukki fan yu mujj ci weeru ngëneel di weeru koor ñi tegtaloo nag ne laylatul qadri mën naa ñëw fan yu tool yi ci fukki mujj ya mais mën naa nekk benn ba wala ñett wala juróom mooy fukk ak ñaar fukk ak juróom ba wala ñaar fukk ak juróom-ñaar wala ñaar fukk ak juróom-ñeent yéen sax benn addis na faltamisuha fil asri al awaqir min kulli witrin dee leen sakku laylatul qadri ci fukki fan yu mujj ya waaye suñu tool ya loolu nag borom xam-xam yi indi ci ay wax yu bëri daytal waxtu bi ak yi si aju léegi nag boo ñëwee ci xikma bi tax yàlla nëbb guddig laylatul qadri mooy ne coobaree borom bi tabaaraka wa taala dafa nam mu def guddig laylatul qadri mu nëbb ci jaami comme nu nëbbee ci jaami bu bëri ci yenn ci mbir yi am na waxtu ci bisab ajjuma lépp lu si ab jaam ñaan yàlla nangu ko waxtoo nëbb nañ ko ñi ne tàkkusaan la ñi ne waxtu imam bu xutba la ñi ne bu ñu sëlmalee laataa ngay jóg la ñi ne fi ñu xutbaa bu war a jóg julli la lu mën a am rek borom xam-xam yi toll nañ fi bëri mais bi dab ci ma waxtu wi la kenn ñi mu ko wax toll la rek la mi benn ñaareel ba borom taala nëbb na waxtu jeexu dund ak doomu aadama bi la tatikum illa baxtatan nit ki fan la bakkanam di rotee tel kenn xam waata médecine moderne bi nga xam ne am na si àdduna science yegg fenn fi sax ay calcul ay tollale day faussé soxut inna allaha indahu ilmu saa yu tudd alxaybiyaat xam sa yàlla rek moo ko xam-xamu bis penc kañ la kenn xamakut yàlla yasalunaka ani saa ayyaana mursaha lu mu sa teg fii ma anta min zikraha illa rabbika muntahaha innama anta munziru man yaxsha jàngaleel waareel xuppeel nañ préparé waajal ko ba leen a bett loolu moo la war waaye kañ la moom kooku borom bi tabaaraka wa taala ala lahul xalqu wal amru tabaarakallahu rabbil alamin bis penc kañ la borom bi rek ko xam kenn xamu ko ba bi set nga dégg aujourd'hui c'est la fin du monde ñaata yoon la ko tubaab wax ci àddina ñii daw dugg ci ay pax ñi nàngam yàggul am na waaye du tax mu am ba set ñu wax ko sukkandiku seen science mu ñëw daan leen xor leen li tax yàlla def yéen a nëbb ko nag bokk na ci guddi laylatul qadr gi ñu tax a jóg ñi am na ay njëriñ ay xikkam yoo xam ne mutahaddida
yëpp nag idaafatan illa annahu axfa laylatul qadr lu tax ngir jullit bi nekk mujtahidan fi ibadati daiman fi layaali jamiiha nit ki ànd ak farloom ànd ak yittowoom bëgg yàllam xentu yiw ak yërmaane ak njëgal ci mboolem fani at mi rek ak ci mboolem fani weeru koor wi rek mu jeex ak ci mboolem fani fukki yi mujj ci weeru koor fu ñu ko wax rek yëpp nga jàpp na tey mën naa moom benn ak ngir jullit bi am xër al xersu mooy alxubu shadid bëgg-bëgg gu ëpp ci bëgg a dajeeg guddi gi laylatul qadr ndax li ci yàlla dëxañ ëmb ko ci ak guddi julli fu mu toll di ko sakku di ci fogoyu di ko waajal di ko préparé di ko fuglu ngir ragal guddi gi rëcc ko waaye fekkoon nañ ko ràññale na guddi tel la bëri na ci jaam yoo xam ne dañuy gàttañ li ci jaamu yàlla ba guddi goo ñëw ñu dabaatal lépp leen rëccoon waaye nag lay ëral ba mooy mën nga di gàttal far dee dox si diggante nga yegg si guddi googu kon nag bokk na ci sabab ak xikam yeneen yoo xam ne tax na yàlla nëbbu guddig laylatul qadr mooy lan jullit bi am xel te xelu jël waxtoom yëpp taam yëpp jëmee ko ci boromam tabaaraka wa taala jëmee ko ci li nga xam ne moom la yàlla doon sakk ci woon ci wàllu jaamu ko ci wàllu shahr diiru weer wi wala diiru sa at mi ndax dunya saa faj'ala taa addina yëpp benn waxtu la kon nag góor gu def ko ak topp yàlla loolu lay def rawatina nag ki nekk ci weeru koor wala nekk ci fukki fan yu mujj ya mu bañ a soxlawoo di gëstu an maw'idiha waxtiha yu may guddi laylatul qadr déedéet fugul guddi yëpp màngal guddi yëpp ala kulli haal da nga dajeeg moom kon borom tabaaraka wa taala nekku di nëbbu dara ba pare di sàkku si nit ñi jéem a gëstu di ko feeñal di ko amal déedéet li mu nëbb rek xikma ba pexeel ba màngu ko kon li mooy bokk na ci li tax yàlla nëbb laylatul qadr jullit bi am xel te xelu bu mu jéem a sàkku kañ la waxtu wa na fuglu guddi yëpp rawatina guddi lu weeru koor rawatina fukki fan yi mujj weeru koor ngi dajeeg moom ñaareel ba borom bëgg na ab jullit màggal mboolem guddi weeru koor yëpp ñàkk gàttal lu ci génn guddi jàpp ne gii rek muy guddi ngëneel gi nga xam ne ko dab nga mboolem weer wi waaye mu maasalu guddi yëpp màng ko waaye màggal la wa man yu'azzim sha'aa'irallahi fa innaha min taqwal qulub bokk na ca xikma ya tax yàlla nëbb ko julli bi teet moytu ak tabbi ci mooy yàlla ndax ak tabbi ci mooy yàlla ànd ak xam ko ne guddi gi may guddi laylatul qadri mën naa jural nit bàkkaar ak sàññ boo xam ne mën na koo rékki sax ba mu tubbi dee ci kufur dee ci weddi yàlla tabbi dee dem safara kon yëmuta ki nga xam ne moom def na ak mooy yàlla goo xam ne même bu ko def ci guddi gi waaye xamul ne guddi gi la ko gravité degré bi mën naa bañ a yegg ci moom foofu waaye ki def ak mooy yàlla guddi goo xam ne wóor na ko guddi gi mooy guddi ngëneel gi guddi màgg gi guddi yiw gi moom mu ci mooy yàlla bàkkaar ba mu toggoo parce que dafa féttarlu bokkute koo xam ne même bu defee bàkkaar sax def ko ci guddi gi sax ba mu koy def xamutoon ne nekk guddi gi ma def bàkkaar guddi laylatul qadr moo gën a oyof donte bàkkaar yëpp bon bokkoon ci tax yàlla nëbb ko jaam bi am tiyaa booy ijtihaad jéem ko jot mooy borom xam-xam yi jàngal yéen sensé ne mën ijtihaada fa asaaba fa lu ajraan ku góorgóoru ba jot njub am nga ñaari fay góorgóoru ci xam-xam rek diggante diraasa di jàngal ak jàngalante di gëstu loolu yiwu yàlla wari jeex la wa man ijtihaada fa axtaa fa lu ajrun waaye ku góorgóorlu ba dàkk ne li ma gis ci ay tegtal li ma xam-xam may lii la war doon fekk du noonu am nga benn tiyaaba li nga góorgóor ci xam-xam ne yàlla du ko anil dala koy fay lii moo tax bokk na ci xikma tax yàlla nëbb ko jaami di góorgóor di farlu di jàngale di yeete di dàkk ndax ñu am yiw yàlla tabaaraka taala tiyaaba ijtihaad mooy góorgóor am ci fay yàlla bokk na ci nag bi ñu mujjee mooy ne yàlla fa bëgg a feeñal mbóot mi mu def ci aaya bi nga xam ne fi la wax ne inni a'lamu ma la ta'lamuna sirrul aaya allati qaala fi allahu azza wa jalla inni a'lamu ma la ta'lamuna xam naa lu ngeen xamut mbóot moom il faut muy feeñ di feeñ ak wa yaxluqu ma la ta'lamun nga gis ne jaamal goo xam ne dafay bàyyi ko ci jaamu yàlla yi ci guddi goo xam ne guddi guñ nëbbu la ñi ne ci asamaan xam nañ ñoom guddi gii mooy guddi laylatul qadri fa ya'lamu allazina fi samawati anna hadhihi layla mooy laylatul qadr waaye gis ne bu nekk guddi goo xam ne ni ko asamaan xamee noonu la ko ñu suuf xamee la kaanat maxlumatan dégg nga laj taxadi fi al ibad al akasar ni kon jaam yi danañ ci gën a taxaw gën si yittewoo jaamu yàlla tabaraka wa taala ci farlu goo xam ne mën naa gën a ëpp waaye nag borom bokk na sirr bi yàlla bëggoon a inni a'lamu ma ta'lamuna xam naa lu ngeen xamut bokk na ci loolu tax mu nëbb leen ci ay mbiram bokk ci nëbb guddi laylatul qadr kon lii mooy li nga xam ne daal moo la indoon ci ay tomb pour bëgg say baaxante jaamu yàlla yi kon li si leer rek ci yàlla tabaraka wa taala yàlla ko yàlla nangu yàlla nañu yàlla dëppale guddi laylatul qadr li ci yàlla dëlee ci ay yiw ci ay njariñ ci ay njéggal ak yërmaande yàlla nañ dajeeg moom yàlla buñ juyeeg moom yàlla na yàlla atteñi ci tiyaabay ko am guddi laylatul qadr ci at yëpp nag fekk suñu dund mi ngi sax dañuy ñaar rek yàlla na yàlla tàggat suñ cëri suñ xol yi mooñ ñi si topp yàlla tabaraka wa taala mu yomb si ñun lool te neex suñu xol ak suñu bakkan lépp loo xam ne juyeeg yàlla la tabaraka wa taala lépp loo xam ne ak mooy yàlla yàlla na yàlla juyee la ko suñu xol ak suñu cër ak suñu bakkan ba mu jafe ñu même buñ ko bëggee yàlla am nag mën na ko sax yàlla defal ñu leen ndokkeel mboolem jaamu yàlla fi mu nekk ci àddina di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu